yow itam li nga seere rek noonu loolu nekk ci yow Sëñ Tuubaa rek nekk ci yow ak xasida yi ak mbaaxu Sëñ Tuubaa gi moo la topp ni mu toppee njabootu Sëñ Tuubaa gi kon jànkati xasida yi war nañoo sant bu baax a baax di sant sëñ jëwriñ sëñ Yuusu bu baax te xam ni kàddu yi dégg nañ ko bu baax soññe yi dégg nañ ko bu baax ci melokaan ni ñu war a mel ak ni ñu war a yokkee sunu dogu ak sunu jublu sëñ bi ndax gone yi ni ko sëñ Ablaye waxee ñun rek la ñuy roy ñun roy ci lépp kon responsabilité bu rëy dafa aju suñuy wagg kon jëwriñ loolu fas nañu ko gàddu bu baax a baax fas nañu ko yéene ànd ak gone yi bu baax a baax ndax amuñu dul ñun kon jànkatu xasida yi ma barkeelu ay xasida ay bëy rek sëñ bi li mu wax ne bismillahi rahmaani rahim haajat qasaidi xuluubal xamala lil harshi wa hiya busharun lil kamala haajat qasaidi xuluubal anbiya mahal malaikati hinda rabbiya haajat qasaidi xuluuba jundi man lahul baraya wal fihaalu wa zaman xasidati min muxjizatil muntaqa sallallahu alayhi man hadahu wantaqa wax ne xasida yi day yëngal xolu malayka yi nga xam ne dañoo yenu aras xasida yi day yëngal seeni xol nee na xasida yi day yëngal xolu lanbiyaaw yi wax hiya busharun lil kamala daal di wax ne xasida yi day muxjizay muntaxa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci muxjizay yonente bi la bokk kon li ñu am rëy na lool nañ góorgóorlu te laxasaayu te fas seen doon i taalibe bañ a jéem a doon lenn dudul ay taalibe rek ni ko jëwriñ sa ñu soo waxee léegi kon dégg nañ soññe bu baax a baax fas nañ ko yéen a ànd ak gone yi jërëjëf asalaamaaleykum. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa xanaa da barkeelu rek jafe ndigal li ndax xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nekk ci du njàmbaar ak njàmbaar mayewu ko sëñ bee bind xasida yi waaye mooy tànn ñu koy jàng ni mu yebale woon sëriñ Masamba bi mu koy wutal jàngkat yi ci baati noonu lay tàngee jàngkati xasida bëgg a jàng xasida taxut nga doon ab jàngkat kon nag képp koo xam yaay nettali xasida am na yu bari yoo xam ne war nga ko sàmmoonteel ci sa jëmm ji nga xam ne fépp foo mën a nekk fu nekk sëriñ baa ngi jàkkaarloog yow nii suñu borom di jàkkaarloo yow nga gën a warmaal sa jëmm ci lépp loo xam ne mooy jëf yu sell yu tege ci yoonu siraatul mustaqim kon ñu ngi ciy soññaat ñu yëpp te xam ne njàngum xasida du àdduna ak jaamu yàlla rekk la boo duggee ci jàkka ja di jaamu yàlla boo génnee sëlmal nga boo dee jàng xasida boo noppee fa nga ko doon jàngee sëlmal nga moo ki aj màkk bu ajee alxaaji lay doon waaye bu fa jógee turam war a dellusiwaat ci moom kon noonu xam ne xasida yi jaamu yàlla la liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñu bañ koo jàpp ngir àdduna wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dugg nañ ci biir kàddu yëpp. kon maa ngi jéggul sax lu ma koy tëjee mooy ndigal li moom yaakaar naa dama ko waxee léegi rek sëñ Yuusu wax na ko léegi waa kër sëriñ Masamba moo tànn kuréel gi doon ko saytu sëriñ bi loolu nag yaakaar naa ña fa nekkoon doon ko defal sëriñ bi ba tey dañuy tudd seeni tur yooyu nag dañu àndoon doon benn ku nekk la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom bañ ne ku si manqué ñu sëriñ bi laaj sëriñ mi la ko tudd dane man Ibra Buuba Moussa Diagne Seexu Ndaw Ali Silla Modou Kan Dia ma xujja Silla Iba Samb Alaj Seck Ousmane Sow nee na fukki yi ku ma sa manqué ma laaj la kon nag ñi ñaan si barke barab bii comme noonu ñu ko tuddee bu ñu tuddee sëñ Matar Diène sa bopp ba sëñ Modou Jaxaane sëñ Jiilim Njaay sëñ Souleymane Fall noonu ko dee bu ko kenn manqué kon nag noonu lañ ko fas yéene te lii su matt la du matt sëriñ Yuusu du matt sëñ Mbàkke Cuul du matt keneen ñun su borom jiital ñu nekk sa kanam kon nag nañ fexe ndigal li ñu joxe nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko samp teg ko sa kanam buy wax moom lay waxal buy laaj moom lay laaj buy yónni moom lay yónni kon nag ñun nañ teg sa kanam kon nag nañ fexe lii ñu joxe ndigal mën naa nekk ndax sëriñ bi dane dama ko seet ba xam ne mën naa nekk te dara mënu ko yàq kon nag na mu ko waxee noonu nag kàddu Sëñ Tuubaa la wax te kàddu Sëñ Tuubaa lu mu wax day am kon nag mboolem kuréel Hizbut Tarqiyyah ña nekk Njaareem ña nekk Gosaas ña nekk Ñaaxar benn lay doon jekk nañ dañuy jël suñu oto daara ju si ne danañ fa yendu fanaan fa boolee ñëpp mu doon benn incha allah.